abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi lu ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy bu nit ki bëggee ay doomam mën a jàng lool neex xel lool leer làmmiñ lool bu jëfandikoo secret bi xolam dina sedd incha allahu rabbi. waaw day tax say doom nekk ñu intelligent ñu neex xel mën a jàng mën a mokkal leer làmmiñ am éloquence. waaye mbokk yi dañ koy jéem a liir ci arab soog koy jéem a tekki moo tax mu ne li yakuna tifluka fasiha wa mutaallima wa dhakiratuhu qawiya. man araada an yakuna tifluhu fasiha wa yuhibbu al-ilma wa qawiyya adh-dhakirati wal-hifdh ضع كفك الأيمن على رأسه وقرأ الفاتحة مرة ثم يا فتاح يا عليم يا حفيظ 7 مرات ثم اسم الله الرشيد ثم اسم الله الرشيد 40 مرة ثم سورة القدر 20 مرة وانفث عليه. داوم على ذلك يوميا أو أسبوعيا أو بداية كل شهر عربي تجد العجب. ابدأوا المذاكرة مع أولادكم بهذه الآية فمفعولها عجيب في الحفظ وحسن الاستذكار وعلموهم إياها. ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. mbokk yi dinaa ci indi ñaari secret su fekkee nit ki dafa bëgg ay doomam mën a jàng neex xel mën a mokkal am itam éloquence. secret bu njëkk bi mooy su fekkee nit ki dafa bëgg ay doomam mën a jàng lool leer làmmiñ bëgg xam-xam maanaam bëgg jàng mën a mokkal capacité de mémorisation mën a mokkal lool. mbokk yi yomb na ci kàttanu yàlla. doom ji nga xam ne moom nga bëgg mu mën a jàng moom nga yéene yi yépp mën a jàng mën a mokkal leer làmmiñ danga koy woo ba mu ñëw. bu ñëwee nga jël sa loxo ndijoor main droite sa loxo ndijoor nga teg ko ci boppam. boo ko tegee ci boppam nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng saaru fatiha ba mu jeex. saar wi commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin jeexe wala dallin. saaru fatiha ngay jàng ba mu jeex benn yoon muy une seule fois. boo noppee nga teg ci lii may bëgg a wax muy lan yaa fattaaxu yaa alimu yaa xafiidu yaa fattaaxu yaa alimu yaa xafiidu. ñetti baat yooyu ngay wax ñaata yoon 7 fois muy juróom ñaari yoon. boo noppee nga teg ci turu yàlla wii di ar-rashid ñaata yoon 40 fois muy 40 yoon. noonu nga koy waxe ar-rashid ba mat 40 fois muy 40 yoon. boo noppee nga daal di ciy teg suuratul qadr muy saar wi commencé
inna anzalnaahu fi laylatil qadr jeexe salaamun hiya hatta matla'il fajr ñaata yoon 20 fois muy ñaar fukki yoon nga daal di tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siga boo man muy formule boo man wala mu jubula ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di koy tiflil nga ëf ko ci bopp bi ndax booy fàttali ko dama ne woon booy commencé da ngay jël sa loxo ndijoor nga teg ko ci bopp xale bi nga xam ne moom nga yéene yooyu yëpp kon boo jàngee yi nooy def da nga koy ëf da nga koy tifli ci bopp bi ñaanal na ma tiflil na ma kon ñaanal nga xale bi nga tiflil ko ci boppam mbokk yi dañuy wax ne lii bu la neexee bés bu set nga defal ko sa doom bu dee benn doom la bu dee ñaar la bu dee ñett la bu dee benn la nga defal ko benn bi bu dee ñaari doom la nga woo ñaar yëpp kenn ku ne nga defal ko bu doon téeméeri doom la itam kenn ku ne nga defal ko rek waaw incha allahu rabbi bu la neexee bis bu set nga defal ko say doom muy chaque jour bu la neexee itam boo amul jot di ko def chaque jour nga di ko def ay bés yu jot muy chaque semaine nga def ko benn yoon boo amul jotu di ko def chaque semaine kon nga di leen ko defal chaque début de mois muy ci terutel weer wu teru rek muy weer wu commencé rek nga defal leen ko ci commencement wu weer wi waxuma nag weeri tubaab yi waaye weeri arab yi waxuma weer yi commencé janvier jeexe décembre waaye maa ngi wax weer yi commencé muharram muy tamxarit jeexe dul xijja muy tabaski waaw yooyu la ñu tuddee weeru arab yi wala weeru jullit yi waaw damay bañ a wax weeru olof yi nag waaw waaye mbokk yi daal lii daal képp ko koy defal say doom moo xam bis bu set la wala semaine bu jot wala weer wu jot danañu neex xel danañ mën a jàng danañu am intelligence danañ am éloquence muy seen làmmiñ day leer mbokk yi kooku mooy secret bu njëkk bi bu ñaareel bi nag mooy ku bëgg say doom mën a jàng mën a mokkal na nga leen jàngal aaya bii ñu di ko faral di répété muy fa fahamnaaha Sulaymana wa kullan aataynaahu xukman wa ilma wa saxarna maa daawuda aljibaala yusabbixna wattayra wa kunna faaciliin boo ko jàngalee say doom ñu koy faral di wax daal dinañ ne xel de ci kàttanu yàlla dinañ mën a jàng de incha allah rabbi dinañ mën a mokkal de bu soobee yàlla mbokk yi kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam